merci salaamaaleykum waa Ndiarème salaamaaleykum waa Diourbel bienvenue si li nga xamante ne moom mooy Baol Times nag nekk li nga xamante ne moo nekk si internet bi si site yi ngeen leen di gis saa su nekk tey jii nag ñu amal li nga xamante ne moom mooy seen émission sunu sport nag ngeen si ànd toujours saa su dimanche jotee dimanche bu jot di ngeen leen ko diffuser si li nga xamante ne moom mooy si net bi ak si chaîne yi nga xamante ne moom mooy chaîne télévision yi kon nag sport nag sunu sport ngeen ànd si toujours ak Papis Diallo dinañ am nag rubrique maanaam sunu sport day am li nga xamante ne moom mooy sport local sport national ak sport international dinañ ko nag sport général comme ni ñu ko waxee rek football bi handball bi basket bi ak li nga xamante ne moom mooy pétanque ak athlétisme et cetera dinañ wax lépp si wàllum li nga xamante ne mooy sport ak xam-xam ak lépp li nga xamante ne am na si wàllum Scrabble sax dinañ fa dem les coins les recoins dinañ am tamit ay invités yoo xamante ne dinañ leen am ñu fekk leen fa nu nekk. muy ñi nga xam ne ñi ngi wàllu sport bi ak fu mu munti doon si sport bu munti doon dinañ dem am suñu ay invité ku bëgg tamit ay sponsor incha allahu rabbi dinañ si taxaw bu soobee yàlla di ngeen mën a jokkoo ak ñun si suñuy numéro téléphone dinañ affiché ci li nga xamante ne moom mooy si écran yi di ngeen ko gis bu baax a baax ngeen ànd toujours ak ki nga xamante ne moom mooy Papis Diallo ak si sport li nga xamante ne moom mooy sport local bi ak national bi sport international bi nag dinañ am benn àndandoo ku tudd ki nga xamante ne moom mooy Kader Sall Kader nag moom actuellement xam naa ne moom mi ngi préparé bu baax a baax pour jël li nga xamante ne mooy avion bi pour dem fi nga xamante ne mooy extérieur pour jëlal ñu li nga xamante ne mooy information yi dimanche bu jot kaax leen ko fi nga xamante ne moom mooy si Baol Times